salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu ngi yemoon ci ki nga xam ne daa julli gu rafet goo xam ne nii boo ko xoolee ci kaw amoo lenn loo ciy ŋàññ ndax rafetaay, waaye bañ ko laajee julli gi lan moo ciy farataak lan moo ciy sunnaak lan moo ciy luñ sopp, lii la tontu dane afxalu danaa def xiinan naasa waxtu wi nga xam ne nit ñi yaxbudoona ñu ngi jaamu kamaara aytu nekk ma gisee annaasa nit ñi yafxaloona ñuy def. maanaam biñ ko laajee yooyu yëpp daal dane man daal damaa gis nit ñi di jaamoo nii rek man tamit may def noonu. fa xaala wax na ba'dul ulamaa yi lenn ci way xam ñi lan tuqbala deeful nangu salaatuhu juleem ga wasruhu ngàntam la lan yuqbala defu ko nangu. wa misluhu am kemam la fil hukmi ca àtte ba indal ulamaa fa way xam ña man ka nga xam ne xat tawadda jàpp na wudu an am jàpp xadd sama moom yëkkatiku na xalaa atam mi hay atin ci gën gaa mati ci kaw meloo gën a mat te mooy bi an xasala mu raxas yadayhi ñaari loxoom lil koo xay ni ba ca tikk jare wala ba ci fa muy takk la bu dee jigéen wala bu dee góor fa muy takk montar, waaye dañ koy wax tekk njara mooy njara yi jigéen ñi takk moo tax ñaan lil koo xay ni ba ci tekk njara ya. jiiman ñetti yoon xadaxasala goog am na ba baxdu gannaaw ba mada ngalax ni ko na salaasan ñetti yoon istiyaak ànd ak soccu mustan si xan mbiru muy aji sarax ni ko mustan si ran mbiru muy aji fiiru jiiman ñetti onaaka foofee. waxasala tam raxas alwajha xaar kanam ga maxal ya deeni ànd ak ñaari loxo ya wal kullu te képp bi tasliisi ci ñett doona sayni ci lu dul ñaawal muqallilan mbir mu may aji xalil wa masaa tam masaa arrahsa bobba waradda tam delloo masaa ba masaa usnayhi mbir muy aji masaa ñaari noppam bi taji diidin ànd ak yeesal ndox ma warada rot na. waxasala tam raxas rijlayni ñaari tànk ya za taxliili mbiru muy boroomuk aji xalil mbiru muy boroomuk xalil wa kammala tam mottali alwuduwa njàpp ma wit tajmili ànd ak rafetal. aw annahu wala na ko moom ixtasala sangu na minal janaaba ci janaba wa ahsana tam rafetal at tuhra cangaay la wasaakata loolee an xasala mooy mu raxas. kon maanaam bind bi dala andil koo xam ne nii tamit même noonu bu ko defoon ci njàpp maanaam jàpp na nam jàpp gën a baaxee te moom la doon jàngale nii balaa ñëw ci yooyu yëpp ci faratee ak sunna yi kon da koy jàngale niñ ko war a defee. moo tax mu ne koo xam ne ni jàpp na ni ñu war a jàppoo te mooy mu raxas ñaari loxoom ba ci tikk jare ya mu raxas ñaari loxo yëpp ñetti yoon liñ gën a tàmm mooy mu raxas loxo ndeyjoor ñetti yoon raxas loxo càmmoñ ñetti yoon nga xam ne boo ko boolee day juróom benn loolu lañ gën a tàmm, waaye boo ko defee benn tamit sunna si mat na, ñett yi dañ ko sopp. kon gannaaw loolu day galaxndiku ñetti yoon galaxndiku tamit ñetti yoon lañ koy def te mooy mu def loxo ci mu def ndox ci loxo bi dugal ko ci gémmiñ gi bomb ko ànd ak socc. liñ gën a taamu sax mooy bala ngaa jàpp nga jël socc sa gémmiñ ba mu set nga doog a jàpp, waaye bu yàkkamtee wala bu amul jot tamit bu dee jàpp moom galaxndiku jël ndox mi sotti ko ci loxo yi dugal ko ci gémmiñ gi bomb ko baaraamam loolu mënta ñàkk, loolu bu ko deful du tudd galaxndiku. gannaaw loolu mu saraxndiku buñ ko fee mooy mu asaat ndox ci loxo yi téemale ko ci bakkan yi ñodd mu dugg ci bakkan yi. gannaaw loolu mu saraxndiku mooy mu melaat na kuy ñandu jàpp ci kaw
ñaari baaraamam ci kaw bakkan yi daal di ëf mu génn, loolu mooy fiiru. gannaaw bu defee loolu nag ci lay raxasee xar kanamam ñetti yoon moom tamit. te bu ko dee raxas foofu lay yéenee njàpp ma, te mooy mën naa yéene joxe faratay njàpp ngir mën a def ni ko yàlla sant. gannaaw bu defee loolu mu raxas ñaari loxo ya ba ci conc ya ñetti yoon. gannaaw loolu mu xalil baaraam ya bu dee raxas loxo ya. xalil baaraam yi mooy nga jël sa baaraam yi ràbbale ko ci diggante say baaraam, diggante baaraam yi loxo yi, diggante bu ne nga xalil ko, mooy nga bomb ko rek ak say baaraam. gannaaw bu defee loolu mu masaa boppam. gannaaw ba mu delloo masaa ba. bu dee masaa ba tànqee ndox def ko ci loxo yi, day tàmbalee fi karaw gi saxee te mooy ci jëbi jëm ca doq ga, tàmbalee waat ci doq ba ñëw ci jëbi benn yoon. gannaaw loolu mu masaa ñaari noppam. gannaaw bi masaawee ñaari noppam, te bu dee masaa ñaari noppam day yeesal ndox ma. danga gis koo xam ne nii bu asee ndox ba masaa bopp bi foofu lay jaaree masaawal ñaari nopp yi, waaye loolu du luñ taamu. boo masaawee bopp bi ba noppi da nga yeesalaat ndox mi masaa ñaari nopp yi. gannaaw loolu mu raxas ñaari tànkam, tàmbalee ci tànku ndeyjoor bi teg ci tànku càmmoñ bi, te moom tamit diggante baaraam yi tànk yi da koy xalilaale, maanaam mu jël baaraamam dugal ko ci xarante baaraam yi tànk yi raxas fépp. liñ jublu daal mooy fi nga war a raxas ci njàpp moom bu fa benn tër des boo xam ne ni du am ndox. kon jàpp ñaare bu gaawee dëgg-dëgg rek boo yeexee ku ko seetantal njàpp ma du baax, ndax yooyu yëpp xarante yëpp war ngaa fexe ba ndox àgg fa te nga bomb ko. ñu xam ne nag masa bopp moom benn yoon lañ koy def. buñ bëggoon mu tooy dañ lay wax nga raxas ko, waaye masa lañ la wax. bu dee nopp tamit buñ bëggoon mu tooy dañ lay wax nga raxas ko, waaye masa lañ la wax. ñaar yooyu benn yoon rek lañ koy def. tànk bi tamit dangay raxas ba mu set rek, moom waxuñu ñett waxuñu benn, danga koy raxas rek. léegi am njàpp moom ku ko defee nii mu wax ni mooy gën gaa mati njàpp, te moo gën a rafet ci am njàpp. léegi nag koo xam ne nii defee na ko noonu, wala moo tax mu teg ci sax na aw annahu min al janabati ixtasal wa ahsanat tuhra wa zaaka an xasal. nee na naka noonu koo xam ne nii tamit sangu farata da koo defe woon ni mu gën a matee. te bind boobu bu ëllëgee incha allah moo topp ci bind bi ñuy def nii. dañuy bañ bind bi di gudd lool, moo tax léeg-léeg sax dinañ léeg-léeg ñu yemale ko foo xam ne nii du yemukaay, ndax wa annahu wasaaka an xasal loolu du yemukaay, ndax dañ cee waroon a teg ne ñi sangoo farata, waaye kon bind bi day gudd lool, moo tax ñu yemale ko fii leeralaale ni ñu jàppoo ci olof. boo ko defee même ku déglu woon niñ ko waxee noonu ci mujjantal gi noonu la ñuy jàppoo. bu defoon loolu ba àggal tamit ñu ne ko njàpp mi lañ moo ti farata ak lu ci sunna ak luñ ci sopp, mu ne man damaa gis ñu jàppoo nii ma jàppoo noonu rek. dane ñenn ci borom xam-xam yi dañ ne kooku am njàppam du baax, day mel ni ku njàppul. waaye bu dee julli daal li gën a wóor mooy nee nañ ko defee niñ ko war a defee rek sag julli mënees na ko nangu bu dee yàlla donga